salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokki lant bi teewee ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di yaakaar ak suñu sayda macha allah di ko jaajëfal ci laata boobu am solo bi ñu indiwoon mooy ñu ngi ko tuddee ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam émission bi nag ñu ngi ko tuddee jotaayu tawhiid xam ngeen ne fan yii jàll ñëwoon na ci jotaayu am solo muy suruutu laa ilaaha illallah tey mu ñëwoon ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan lañ koy bëggee ak kan mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye boo waxee bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fan yii ñuy toll am koo xamante ni daa dëkk Mali. ñu wéyee ab jullit la nekk fa di saaga yàlla waaye di saaga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa loolu xaw a xat ci moom mu daw ñëw Sénégal bi mu fi ñëwee daanaka daa continuer tamit di def loola ci ni nga ko xamee ñu ko war a àtte incha allah ginnaaw suba wala boog àllarba war a nekk le 31 décembre 2025 d'abord ndax information bi yéen nga ko ak ba nga ko yëgee ban jàngat nga ci def. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Sadi ñu ngi lay delloo nuyoo waaw question bi nga laaj yëg nañ ko waaye biñ ko yëgee dañ ci am lu ñu naqari ndax ku xam jullit bi li war a nekk cëram ci diggante yàlla ak ab yonentam du ay saaga waaye du wax ju ñaaw sax danga leen war a tudd ngir ñu dolli la ngëm yàlla waaye waroo leen tudd ci wax safaan wax nga dëgg nag comme jullit ñi bu ñu amee lu ñu yëg rek war naa xat ci suufu si yàlla si ndax ay jaamam war nañoo taxaw ci jëflanteeg moom ci lal ndax dafa tooñ kan seen boroomu ñépp la tooñ waaye yonent ñépp la tooñ ci lan ci saaga jullit bi bu yëgee lool war na ci am lu ko daqari bu baax a baax waaye war na cee taxawee comme lépp lum ci man moo xam su dee mën na ci dooleem mu jëfandikoo dooleem su dee mën na ci wax mu jëfandikoo ci wax su ci mënut loolu yépp mu naqar ko ci xolam mais jullit bi waru cee yam ci noonu war na koo naqaru ci bépp côté bu dee am na doole pour jëfandikoo ko ci moom war na ko def bu ci mënu loolu bu dee kàddoom la man pour mu wax ci war naa wax bañ xam ne def na loo xam ne du lu yoon bu ci mënul ñaar yooyu yépp beneen bi moom mën na ko moom mooy mu naqari ko ci xolam ci ndax comme dañoo tooñ ki nga xam ne moom mooy kilifay ñépp waaye tooñ ki nga xam ne moom mooy yonentam ñépp yow nan nga gisee réew mi di Sénégal nga xam ne ndeysaan dañu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tuddee base di ko tuddee tànk di ko tuddee comme ni nga ko ñëw ci biir waxtaan wi am ku mën a nekk sunu suuf di ko saaga di dem ba di ko àtte maanaam Sénégal yi ëpp ci Sénégal yi te yëgul sax dara xew na nga xam ne moom réew moom nekkee sax maanaam dafa daw ñëw fii Sénégal ñu ne 95% ak Sénégal yi ni ñu bëggee ni ñu leen bëgg nañ koy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam loolu tamit est-ce que loolu nekk loolu la jaax wala yow jàpp nga ne loolu kii la. waaw dinañ ci am lu ñu jaaxal lu bari sax lu doon tuuti waaye lu bari lay doon ndax bu dee dañ ne ay jullit lañ fii ci sunu Sénégal koo fi tuddoon kilifaak diineem ñépp takku fa seeni laa jaay seen bakkan te kooku nit rek la kon waroon naa gën a tar bi ñu waxee sunu yonent bi ñu waxee yàlla ak sunu yonent kon ñun ñépp ñoo waroon a takku jaay ko sunu bakkan ba luñ ci am ñu daal di jël suñ ci amee moom moo ñu man ci dooleem wala ak ci ñu àndal ba yóbbu sunuy bakkan ñu xam ne saxit nañ ci loolu waaye waruñoo toog bañ koo yëga sunu bopp te ci sunu Sénégal gi keneen ku saaga woon ci beneen dëkk moo xam dëkk bu manti doon ñépp a ngi takku ndax comme li fi xewoon temps yële ci Abdul Karim li mu wax rek teewul nit ñépp dañoo takk woon ne kii kat dañ ko war a jëflanteeg moom te kii kat la waxoon kilifa diine la waxoon kii nag kilifa ñépp la wax ak yàlla yi ñépp kon waroon naa raw sax takku bi comme niñ takkoo woon ci kooku waaye jullit ñépp daal nañ taxaw ci jëflanteeg moom ñoo xam ci ay ñaan la moo xam ci jëflanteeg moom ci wax wala ci def wala ak ci xol yépp incha allah maa ni ñu ngi lay jaajëfal kon di ñaan noonu bi yàlla na ko yàlla ay jëfam te di wax sénégalais rek ñu mobiliser incha allah
bu àllarba bu 8h jotee ñu mën a dem fële ca tribunal bu Dakar. incha allah. waaw ñu ngi wax ñëpp ñu daal di préparer bis boobu daal di cay mën a teew. pour ñu xam ne lim ñu wax metti na nam naqaree waa Mali naqaree nañu ko lu ko raw. ñëpp daal fay mën a teew pour mën a taxaw ci loolu. ñu ngi lay delloo nuyoo di la delloo di jaajëf ji. yow yaa am jërëjëf ji. yow mi déplacé di ñëw. di la ñaanal yàlla fay la daal koy def ci sa misaanu xasanaat daal di yokk seen bi di Laayante Biir TV ba mu nekk seen bu kawe bu am doole. ñuy wax ñëpp nañ gën a góorgóorlu ci abonné ko waaye ñu like waaye ñu partagé comme niñ koy waxee. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.